dama am question bu may laaj ndax njaboot la am naa kilifa gu ma gëm nangu naa itam doon taalibe waaye soxla naa ñu tontu ma ci laaj bii ma nekk. lan moo tax yenn ci ay kilifay diine bu ma dajee ak artiste bi nga xam ne fecc mooy liggéeyam te mu ëpp ma xaalis balaa mu ma recevoir man ñu doon ndongo daara mu recevoir fecckat bi ba noppi. lan moo tax kilifa diine yi nekk ci Sénégal am ñu mën a jël 2 millions may ko benn fecckat wala 2 millions may ko kenn ku siiw moo xam ci rajo nga nekk moo xam artiste nga baneen jox la 2 millions te ci seen ay bëkk nekk am na ñoo xam ne dañuy feebar ba dee te duñu leen taxaw woote taxas genn wet googu nag lan moo tax lii ngeen di gis daal ci image bi di kër bu jekk lool peinture bu jekk lool ay balcon yu jekk lool ak i taaram faw kilifa gi di la gane si nga koy dalal fu mel nii mbaa fu ko dàq ñu soog la jox benn considération wala nga am tur wala nga siiw donte woon ni fecckat la. ñaari question yooyu damay nekk bëkk nekk ci kër sëñ bi feebar ñaari junni man maa faj te duma faj yëkkati 2 millions jox ko kenn ku siiw wala 3 millions ma nekk ndongo daara bëgg ci ñëw sëñ bi ziar ko mu ñaanal ma tase fa ak artiste suba ba ngoon sëñ bi du ma gis du ma recevoir artiste bi du sax taxaw ci bunt bi balaa muy ñëw sëñ bi batale na ci bunt bi ñu koy gàttandu ndax yàlla moo taxati wala àdduna moo tax. mbokk yi question bu am solo bu ma ta bàyyi xel nit ki day doon taalibe am sëriñ waaye ràññee leen sëriñ yi ngeen di topp ci seen ginnaaw am na ñoo xam ne ñoo ki yéen donga yam ndax ñoo leen gën a bëgg àdduna ci oto ci kër ci soxna ci xaalis wa fi anfusikum afala tatafakkarun yàlla nee na dama leen a jox xel ngeen ci xalaat leen lu leen di jëmale kanam te ngeen weesu nit di leen nax. bari na kuy mbubboo sant te maamam ma muy barkeelu ci santam bu maamaam feeñaatoon ci jamono moom lay jëkk a rey ndax deful dara lu sagal maamam. loolu nag taalibe yu am xel yi ñoo ko mën a setantal. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.